xibaar yi biir Mbawar yi caari Mbawar info la Miroir Mbour Mbour TV moo leen di may seen xibaar yi wér te wóor. askan wa dëkke ca commune bu Thiep di wéy di jooy ñàkk am benn mètre ci goudron loolu sax tax na ñu ne askan wi dëkke ci gox bi daal dafa mel ne dañoo bokkul ci biir réew mi ndax ñoom daal jëraluñ leen ñu defal leen sax lu toll ci benn mètre ci goudron. askan wala dëkke ca commune bu Bandañit wéy di kañ ak bége ran boo xam ne ginnaaw ba mu amee sax ak léegi motugul ak te dox ci diggante dëkk bii di Caari Mbawar ak Bandañ ñuy amit yaakaar ne dana àgg ngir gën a yokk génn ca biir dëkk ba jëm ca dëkk ya nga xam ne ñoo jege foofee ca Caari ngir yaatal ba tey ci xibaar yi lañu daan door fi ñu toll nii ñu xamal leen ne juróom-ñaari waxtu jot na ba tegal ñaar fukki simili ak juróom lii nag day daal di nekk ci bisub mardi muy talaata yemoo fukki fan ak benn loolu ci weeru mars la ci atum 2025 mooy yemoo ak fukki fan ci weeru koor gi ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn kon day ñaar fukki fan képp moo des ci koor gi lii nag daal waxtu suba wi julli gi dana dem rek ci waaw nekk na bi juróom benn waxtu jotee ba tegal ñaari si minute tisbaar si dana am bu benn waxtu jotee ba tegal ñeent fukki minute ak ñeent takkusaan si dana jot bu ñeenti waxtu jotee ba tegal ñeent fukki minute ak ñeent takkusaan si dina am bu juróom ñaari waxtu jotee timis la timis si mooy bu juróom-ñeenti waxtu jotee ba tegal fukki minute ak juróom-ñeent géegi dina nekk bu juróom-ñetti waxtu jotee ba tegal fanweeri si minute waxtu yi ma wax sànq mi ngi aju ci Touba ak di ko wër kon bu dee da ngaa nekk ca penkub Touba doxal daal moom ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk ca kanam da ngay wàññi benn si minute bu dee fee da nga koo féeri ca soow ba nag ñaar fukki kilomètre yoo dox ak juróom-ñaar da ngay yokk benn si minute boo ko féeri ca bëj gànnaar wala ca bëj saalum ga nag téeméeri kilomètre yu nekk da ngay daal di yokk rek benn si minute jant bi incha allah taala ñu ngi koy séntu mu war a penk juróom-ñaari waxtu bu jotee ba tegal fukki minute ak juróom-ñaar mel na ne kon day fi ñu toll nii may waxante yéen jant bi fenk na de waaw incha allah taala ndaxte ñaar fukki minute ak juróom-ñaar moom boot na ci ginnaaw juróom-ñaari waxtu kon bi jant bi fenkee léegi da lay jox ñaata ñett ak juróom-ñaar loolu ñaata la fukki minute kon moo bootu ci ginnaaw fenk tam jant bi kon danañ ko séntu mu war a soobu 19 heures jotee muy 7 heures ci timis ba tegal fukki minute ak juróom nañuy doge ak waxtu wa ñuy dog ci Mbawar ak ca fi nga xam ne moom mooy Touba ak fii ci Dakar yëpp wax nañ ko ci lien Caari Mbawar info ci YouTube bi incha allah taala mi ngi noonu kon man ko nga déglu loolu lépp ak naafil ak tay gi ñu daal di door xibaar bitim réew yi Caari Mbawar info doom ñëw ak ci Mbawar dañu koy dala rek ca FSB de diplomate yoo xam ne nag britannique dañ leen a expulsé ci réewum Russie maanaam dañ leen a dàq wala dañ leen a génne ndax kat dañoo ragal dañoo mié dañuy espionné maanaam ay espionnage lañ ci réew moom mais foofee nga xam ne nag mooy réewum Russie